yéete mooy seen émission mbay bi waxtaanee xam-xam ak xarala yi méngoog jamono ñu ngi ci ànd ak Astol mi indi gaamu engrais yi ni pompe ci xob yi di engrais foliaire yu mel ni Aminolif Mixamine ak Thio Basis Plus ñu ngi ci boole nag engrais araw yu mel ni TC D10 ak yeneen xeetu NPK. maa ngi tudd Mohamed Seck di liggéey fii ci société bi tudd Mass Agri nga xam ne am nañ place Ndar ak Kaolack. tey nag dinañ waxtaanee askan woowu di askanu ay gunóor yu dul teg bët wante njaaxitalam dinañ ko gis ci gàncax ñu naan leen champignon nag di lu bare duñ koy faral di dégg ca safaan ba lay doon ndax day yàq gàncax gi wante am na beneen ci biir askan woowu ñun naan champignon mycorrhizien. kooku nag liggéey wu am solo lay liggéeyal gàncax gi ngir jàppale ko ci màggam ak aar ko loolu lañ bëgg waxtaanee. kon ci biir askanu champignon yooyu bii ñuy woowee champignon mycorrhizien moom nag am na lu muy liggéey digganteem ak reenu gàncax gi ndax ca ron ga soo koy seet di nga gis njeexital yu muy am foofu yu am solo lool ci gàncax gi. dinga ko fekk nag ci gàncax yu ndaw yi comme yi ni mbay ci mbayum dër wala gàncax yi wala garab yu mag yeeg yi nga xam ne dinañ ñëw ci loo xam dañ koy bay ci waar ci ay jamono wala gàncax goo xam ne mën na fi def ay at di meññ. li dox seen diggante nag moom la tubaab naan association symbiotique soo ko diggee mooy jokkalante teranga ndax loolu ñuy woowee champignon nga xam ne xeetu karaas la rek moom la muy dox digganteem ak reenu gàncax gi mënoo ko teg bët ci say wante soo jëfandikoo lu mel ni microscope nga xam ne moom lañuy am ca laboratoire ya dina la dimbale ba nga gis ni ci kaw reen bi am na ay luy mel ni karaw yu sew yu ci taq karaw yooyu nag fa la jokkalante bi di am diggante champignon bi ci biir suuf si ak gàncax gi bu ko defee diggante boobu jaxasoo bi ci am nag dina amal gàncax gi njëriñ ndax moom moo koy dimbale ci su fekkee dafa nekk béréb yoo xam ne metti na ci moom mu mën am lu mu dundee ak loo koy may mu meññ ci condition yu baax. ñu ciy yokk ni pour mu gën a leer ci xel yi relation symbiotique mooy ñi nga xam ne dinañ faral di bay gerte wala ñebbe gis nañ ni gàncax gu ne ci wet gi rek day jëriñoo bu baax. lu mel ni ferñeent yi nga xam ne moo koy rafetal di ko taaral ak di ko meññal ñiy bay gerte seetlu ni su fekkee gerte gi dafa am ci digg wi diggante ran yi am na lu nu tracé waat foofu lu mel ni mboq wala lu mel ni xaal wala lu mel ni leneen yeneen gàncax yu mel ñooyu gàncax yooyu seen màgg day gën a gaaw gën a rafet. kon su fekkee gerte gi dañ ko booleeg lu mel ni mboq gis ni gerte gi njëriñ yi muy indil mboq bi mooy dina ko indil ferñeentum azote ngir mu gën a taaral ka màggal ka yu demee noonu gën a gaaw ba li ngay doon soxla ci engrais day gën a néew wante tamit mboq bi dina amal njëriñ gerte gi ndax su fekkee tool bi dafa af ngelaw gi bare loolu mboq bi li fekk muy gën a màgg jëm kaw rek ngelaw gi dina tere ngelaw gi dal ci kaw gerte gi ba nga xam ni croissance am wala màggam dina am lu mu tardeel. fii nag lii ñu naan champignon mycorrhizien day ñëw comme ni ma leen ko waxee woon tafu ci reen bi bu ko defee nag day def li ñuy woowee réseau maanaam day mel ni mbaal moo xam ni day ñëw topp lépp luy reen ak loolu mel ni karaw nekk ci reenu gàncax gi ba nga xam ni moom léegi mooy tàllal dugg ci suuf si champignon boobu mooy dem ci suuf si dem fekk ferñeent yi jàpp leen wala xëcc leen ci gàncax gi xëcc leen moom ak lu mel ni ndox boole leen jox ko gàncax gi nag léegi suy jot lu mel ni ferñeent yeeg ndox mi moom da ngay gis day libéré maanaam day bàyyi di jox loolu di champignon mycorrhizien bi lu mel ni suukar wala ay vitamine yi nga xam ne nag ñoom mi ngi koy togg ci biiram te doon njëriñ ci champignon mycorrhizien yooyu bu ko defee champignon yooyu am na njëriñ ndax moom mooy jox gàncax gi lu mu dundee gàncax gi tamit ci li muy wëlbateeku jël leeru naaj bi togg lu mel ni vitamine
ak leneen li mel ni ay suukar di ko joxaat moom champignon bi. lii dox noonu nag seen diggante day jëriñ champignon boobu ak gàncax gi ci màgg bi nga xam ni màgg dina ka am ci reen yi, bu ko defee reen yi day gën a tàlli gàncax gi, bu ko defee champignon yi dinañ gën a mën a jafandu ci reen yooyu ngir am lu dundee, wante tamit dina jëriñ gàncax gi ci màggam, màgg bi day gën a gaaw ak lu nga xam ni fi mu nekk metti na ak lu mu metti metti gàncax gi kon dina am lu mu dundee ndax champignon yi dinañ ko indil. kon champignon yooyu am nañ njëriñ lool, champignon mycorrhiziens yooyu am nañ njëriñ lool ndax gaaw nañ ci ñëw fekk reenu gàncax gi jafandu ci reen bi, jàppale ko ci màgg bi, yombal ko mu jot ci ndox mi ak ferñeent yi nga xam ni dina ko dundee, lu mel ni phosphore, cuivre, zinc wala manganèse, te yooyu xam ngeen ni gisoon nañ seeni njëriñ. wante tamit dina jàppale gàncax gi même su fekkee fi mu nekk jafe na ngir mu dund fa, moo xam suuf si dafa mel ni lu dëgër di def aw say ñu naan ko compactage, wala suuf si saf xorom, wala suuf si di ñàkk ndox. dina jàppale kon gàncax gi ngir mu am lu mu dundee, mën a résister ci conditions yu jafe yooyu. bu ko defee boroom xam-xam yi ak industriel yi liggéey nañ ba nga xam ni dinañ am loo ñuy woowee inoculant mycorrhizien. inoculant mycorrhizien soo ko déggee nag mooy xeetu gunóor googu liggéey nañ ko ba nga xam ni dinañ ko mën a jëfandikoo di ko lu mel ni di ko yar ba nga xam ni dinañ ko mën a jëfandikoo léegi ci lu jëm ci tool yi pour jamono yi nga xam ni di ngay bëgg def pépinière, am na xeet goo xam ne mën nañ ko jël boole ko ci téeru bi ñu koy jëriñoo, wala tamit ñu jël ko directement dugal ko ca jamono yi semi direct ba, maanaam bi ñuy ji ci pépinière bi, wala su fekkee dañu jël ay partie tool bi wala ay bërëb yoo xam ne bëgg nañ def ay fleur ñu màgg ci lu gaaw ak lu jaar yoon. kon loolu lañ leen indiloon ci champignon mycorrhizien.